àllarba bu 20h jotee nañu def benn concert de casserole pour wan Macky Sall ne jamono ji lu muy doxalee réew mi dara dëppoo ci ak yoon loolu ci loo ànd la. loolu moom man mii sax maa ngi koy tudde man taajaboon man dañ koy defal taajaboon yu métti ci ginnaaw timis gi bu mercredi parce que man mars bii jàll buñ mënoon a sax def lii moo gënoon voilà parce que Macky Sall dafa nekk nit koo xam ne man jàpp naa dafa perdre contrôle soo demee ba jël ku mel ne Yankhoba Diattara jël ay Bamba Fall jël ay ñoom Kaliphone ay Koura Macky jox leen sa parole ñu lay waxal intellectuel yu mel ne Ablaye Sow di borom xam-xam di ku yaru ku mel ne Aly Ngouille Ndiaye Amadou Ba di ay boroomi xam-xam di ay bopp ay ñoom ministre Bamba Kane ay Abdou Aziz Tall ñooñu nga xam ne seen bopp dañoo jàngi ba jàng jotee yaru di ay sénégalais doo gis ñoom Macky Sall waxloowu leen doxloowu leen laaju leen xalaat ku mel ne ay Mbaye Ndiaye ñoom ñëpp Macky Sall dañ na football ay saagakatu ndey ay nit ñoo xam ne liñ wàccu démb la ñuy lekkaat tey askan wi mënuñu leen a xool sax parce que dañ leen a seexlu ñooñu la jël teg leen ci kanam dafa perdre contrôle xamatul fu muy jëm dégg nga ma léegi nag ñooñu bu fekkente ne ñooñu ñoo jël tey nekk ñoo amee république bi ku ci dàq saaga sa morom nga ne kii bu fekkee ñooñu ñoo fi nekk opposition bi bu ñu leen toppee tuuti réew mi day tàkk te Macky Sall fukki weer ak nanga ma ko fi dese kon am na yoo xam ne jërul ñu ko ciy topp li ma leen wax keroog rek ci sama chronique mooy def ndànk-ndànk élection yi ku gis sénégalais yi xam ne sénégalais yi mer nañ amatul benn coxeel wala benn xorma buñ ëmbal Macky Sall ci seen xol loolu yaa ngi dugg ci taxi yi yaa ngi dugg ci marché yi yaa ngi dem ci ngénte yi yaa ngi koy gis kon bu tollee foofu ñoom dañoo war a def ndànk-ndànk rek bu élection yi ñëwee ñu gañe ko mu jël ay bagaasam dem ñu organiser élection yi transparence ci war a nekk président Sénégal mu nekk ko ñu jàll ci leneen. sëñ Bara yaakaar nga ne loolu dina yomb ak Macky Sall acte yi mu posé nii yëpp. waaw xam nga mënoon nañoo jafe mais yomb na parce que Macky Sall lépp lu xam nga boo xoolee situation bi Sénégal yendu keroog àjjuma Macky Sall xam na ne moom moo matul nit ñi vraiment bu demee ba benn coalition bu ñuy wax Yewwi Askan Wi taxaw ruube réew mi kenn xëyut liggéey taxi dawut dëkk bi ne tekk foo seen muy saxaar te sénégalais yi dafa am lu ñu comprendre léegi mooy xam nañ ne ñoo ëpp doole gendarmerie ñoo ëpp doole police voilà loolu ñoom sénégalais yi léegi xamal nañ ko seen bopp. D'accord. Donc loolu bu amee Macky Sall amatul fenn fu muy jafanoo te loolu li ci ëpp solo mooy élection yi bu ñëwee résultat yi génn ci élection yi na ko wan ne ko sénégalais yi jeexal nañ ci yow. D'accord. te man ci loolu laay woote. mooy ñëpp woote tout sauf Macky Sall. D'accord alors bu fekkoon ne jamono ji Macky Sall ngooy na ci doxalin bi mu nekkee opposition bi ngooy ci radicalisme bi mu nekkee bu boobaa lan la mën a jor ngir Sénégal. non actuellement nii Macky Sall ñim jàpp man de Ahmed moo ma ci wóorul mais wóor na ma ne dina leen libéré. parce que mercredi le 8. li mu janool ci am mbooloo foofu ci place de l'Obélisque xam na ne baaxul ci imaasam. ci biir réew mi ak bitim réew. boo xoolee mars bii jàll muy confrontation bii am keroog àjjuma xam na ni lii am tamit baaxul ci moom ci biir réew mi ak bitim réew xam na ko gis na ko xam na ko donc benn solution moo am mooy mu naxante ak ñoom xam naa nag liñ bëgg du ko def mooy mu ñu dugal liste nationale Yewwi mi du ko def mais dina woote jàmm ñu am jàmm dem élection ci jàmm. te loolu la réew mi gën a soxla te jàpp naa ne am na nu mu koy defee opposition bi tamit danañ wàccee tuuti seen garab parce que réew mi kenn amul intérêt mu ak ñu dem ci élection ci jàmm ak salaam. D'accord ba dernière. waaye moom doole moom na xam ne yoratu ko. D'accord loolu moom xam na ko te na ko xam na ko gën a xam nit nag boo yorul doole amatoo koy jaay doole. D'accord laaj bu mujj Serigne Bara Sonko wax na ci le 29 juin bi ñu dëgmal ne manifestation daañu ko amal nee na soit Macky Sall dina ko jàpp wala mu am nu mu def ak moom loolu aussi du nekk loo xam ne day gën a attiser tension bi ci espace politique bi.
waaw léegi nag Sonko moom bu fekkente ne mën nañ libéré ñi ñu jàpp ñu bàyyi manifestation bi man moo ma gënal man ci en tant que kuy analyser en tant que ku bëgg jàmmi réew mi di xool doxalinu ak fi situation bi toll mais su fekkente ne dafa jàpp ay nawle politique am téye leen ci kaso bi ci lu dul dëgg du yoon Sonko tamit nit maanaam du gore muy tabaskee këram loolu mooy yoon dafa war a taxaw xeex ko ba fi dooleem mën a yem ñu génnee leen baa mu fekk leen ci biir kaso bi voilà mais du nangu ñu ànd ak ñoom organiser loo benn affaire ñu jàpp ci loo xamante ne du dëgg du yoon ñoom ñu toog seen kër di ko seetaan. d'accord loolu mënul nekk. il faut Macky Sall choisir bàyyi leen wala mu continuer xeex bi te nag Ousmane Sonko arrêté nañ ko moom baat boobu moom bu ma doon Macky Sall moom warutut a ñaan yàlla dégg baat boobu parce que am na lu mu ko juróoloon loo xam ne warut a ñaanaat àggaat foofu.